asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziarat di leen dalal chaîne Ben Makhtar. tey nag ma indil leen benn secret bu am solo lool ndaxte dama leen ngi tàmm di wax ñun lu bari lu leen di jox fii lii famille la. am na ñu ñuy déglu ñoo xam ne ñu ëpp xam-xam fuuf parfois ñu ekkati seen xam-xam jox ñu ko nañu ñëwal nga joxe ko si groupe bi comme ça ñëpp mën koo bokk. tey nag ma indil leen secret boo xamante ne nii macha allah. te di leen ñaan itam képp koo xam ne jot na ko wasaare na si ñëpp jot ndaxte lii dafa nekk mbir moo xamante ni nit ñi dañ koy dund muy jafe-jafe nit ñi dañuy commencé liggéeyante soxorante bi yéen wante lu bon li nga nekk si sëy am ñu taxaw rek ne àlla kulli àll muy góor muy jigéen ne dañ leen la ko yàqal nga nekk di liggéey ñu ne leen la ko yàqal nga nekk di avancé di jëm si kanam ñu ne dañ la ko yàqal kon jamono ji jamono kaaraange la jamono defar sa yaram la te li ma leen a jox nii fexe leen ngeen fonk leen ko bu baax te ngeen partagé ko képp ku ko jot na ko partagé moroomam mën see jot mën see jëriñu ndaxte du yëfu xale du mbir moo xamante ni nii képp ku ko def incha allah rabi jàpp na sa yaram moom balee na ko sa yaram moom pour nit mën laa liggéey jàppale wala nit def la dara loo xam ne daf lay dal moo xam cat làmmeñ bët lu bon seytaane lépp incha allah. kon nag li ngeen di war a ut mooy lii ngeen di gis ma téye lii moom la ñuy wax bëtu jaan wala jaxatu jaan am na ñu koy tuddee jaxatu jaan am na ñu koy tuddee bëtu jaan. kon moom ngay ut képp koo xam ne nag amu ko am na lu mu si jot a am tuuti nag bu fekkee ne am nañ ko daneen fexe ni ñuy defee ba jox leen ko ku ñu woo ñu fexe ni ñu defee ba nga mën see jot ñi nga xamante ne nii itam mën nañ ko ut fu ñu nekk ñu ut ko fañ nekk def ko en tout cas lu war la ku nekk na ko ut denc ko def ko man am naa lu ma si jot a ut bu yàlla dogalee incha allah rabi jeexut képp ku ma si woo laaj ma ko danaa fexe ni may defee ba nga mën see jot kon moom ngay ut joxatu jaan ut leen ko ngeen am ko. boo ko demee ba am ko da nga ut ndox mu yem rek ndox mu la mën a sang nga ut si jaxatu jaan yi benn rek doy na nga xaaj ko si digg bi nga xar ko def ko si biir ndox mi boo ko defee si biir ndox mi nag après da ngay jël sa fourneau nga boyal ko ba mu xonq jarul da ngay def xal yu bëri ndaxte benn xal rek lañ soxla benn xal ngay ut kon nag déglu leen bu baax bu leen yàkkamti di def xal yu bëri def leen benn xal bu xonq cur ngay jël gannaaw bi nga amee sa ndox teg ko jël jaxatu jaan bi xar ko si digg bi benn doom bi nga dugal ko si biir ndox mi nga jël xal boo xamante ne nii day xonq cur benn xal kese nga jël itam tëmbal ko si biir ndox mi nga xam ne moom nga kii woon su paree nag nga tiim ndox mi boo ko mënee sangoo guddi nag moo gën nga tiim ndox mi jàng si lépp loo xam ne bëgg nga ko si wàllu kaaraange yàlla na ma yàlla aar sàmm ma yàlla na ma yàlla dimbale si cat làmmeñ bët ak pexe noonu ak yëfu seytaane yàlla na ma yàlla aar si sama sëy yàlla na ma yàlla aar si sama diggante bi ki may nekkal bëgg sëy am si yàlla na ma ñaanal daal bépp ñaan boo xam ne bëgg nga ko ñaan ko fa kon def leen ko kon ni ma ko waxee su paree nga sangoo ko benn yoon jeex na boo xasee ba sangoo moom c'est fini soo paree jëlal loolu noonu nga xam ne moo si des muy këriñ bi ak lu des si kii bi nga gas ko suul ko loolu kese la kon ñu ngi yem fii di lay jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah